président Ousmane Sonko amati na ndam Sénégal amati na ndam macha allah alhamdulilah jub rek a wóor yal nañu yàlla saxal ci dëgg waa Fonds monétaire international am nañ confiance ci état bu Sénégal te bëgg nañ gën a liggéey ak état bu Sénégal ci ay partenariat incha allah rabbi te loolu intérêt Sénégal ak sénégalais yëpp la parce que waa Fonds monétaire international gëm nañ ni état bii nii état bu sincère la te dëggu te responsable parce que wax nañ dëgg bi parce que kii di Macky Sall le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal moo yàqoon suñu der niveau international ak si kanamu ay FMI ak ay banque mondiale parce que ñoom tamit am nañ ay renseignements te dañuy jot ay rapport ak ay bilan te Macky Sall ñun la mubboo ñun askanu Sénégal lépp suñu nodd ay milliards et des milliards pare di caxat-caxatee xaalis bi def lu ko neex estadu làmb ji nga xam ni gaan xaw ma lan arena waa Chine ñoo ko may Sénégal ñu facturé ko état bu Sénégal facturé ko sénégalais yi ay xaw ma carte d'identité biométrique plus élèves yi Macky Sall xoola 30 milliards nee na la si def 30 milliards te ba léegi élèves yi xoola amuñu plus tu te rends compte mafia yi scandale financier ku lim juum waaw te loolu yëpp saawaay ay FMI gars yi koy xam moo tax tey see ñu ngi exiger mandat d'arrêt international ak mandat d'amener Macky Sall Marème Faye Sall Amadou Sall ay Mame Mbaye Niang Doudou Ka Mamour Diallo bépp criminel bu jot a rëcc ñu ngi xaar état bu Sénégal def liggéeyam ñu indiwaat leen fii àtte leen parce que foog ñu rendre compte waaw te loolu moom saawaay fu mu amulee moom yàlla ñu si yàlla musal haute trahison lay nekk ak complicité de criminel ay Amadou Ba ñii nga xam ne ñoo caxat-caxatee xaalis Sénégal malfaiteurs yi ku lim juum ñoom ñëpp saawaay ñu ngi yàqamti yoon def yoon incha allah rabbi yasaay di féliciter tamit di motiver te di encourager tamit état bu Sénégal jubanti nii la macha allah rabbi dee leen sax si dëgg waaw dee leen sax si di wax dëgg ndax dëgg rek ka neex yàlla te dëgg rek kay mujj incha allah rabbi yasaay Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi noonu naa fett yi